ay waxam xanaa xamul leen ni moom daf daan jàngale nu ñuy wooyee xasaayid yi nu ñuy maanaam bu daan bind sëñ Murtala man ngay jëw walla waaw man sang yi doon ay mukallaf léegi te ba ñuy nekk ndaw ma naan leen nii la mbaa naa la yépp dama koy jéggul waaw waaw ah dégg nga newoon naa leen man dama daan wëndeelu de dama daan wëndeelu am ci sang yoo xam ne sang yu ndaw yoo xam ne am na yoo xam ne yi fi àdduna duñ ko xam maa leen naan nii la maa leen naan la waaye am na ci ku reelu koo xam ne ba ma demee ni ko nii la ca suba ga ba ma demee fekkaatuma ko fa fekkaatuma ko fa bañ ma waxee fa mu dem ca ëllëg sa ma dem foofa ca ëllëg sa ñu ne ma dem na Touba ñu waaye yooyu yëpp dama koy jéggul yooyu yëpp dama koy tuub ndax ak ndaw la rek ak ndaw la dama lay fekk nga nekk ci say alxuraan ak sa kii ma dugal la ci yeneen Modou Mbaye Samb mi xam na li may wax lépp booba Mara lañ ma daan wooye Mara ñoom Serigne Kale ngi fi booba ñii naan ma Modou Makka ñii naan Modou Mbacké ñii naan Mara waaye ay waxam bu ngeen gisee ay waxam du ma bëgg ñu yàgg ci mooy fa ma koy dégg ak ba mu koy wax tal ga mu tal di wax li muy wax di ko bind moo xam mu koy bind guddi moo xam mu koy bind bëccëg bu fekkee da ngay teewlu foofa rek day diis moo tax lu ma ci am lu mu tuuti tuuti damay doyal اكتفيت به ولست رادي خير العلم والدين ولست أرجو ولا أنشأ سوى ملكي لأنه جل يهنيني وينجيني أني أفوض أموالي لمن خجزوا عن حال أنفسهم قجز المساكين أو كيف يبعثني حب الحتام إلى جوار من دورهم روض الشياطين إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وتر دهوت ذا الحين حبل الراء والشين وهو المعين الذي لا سيعجزه ميجر وهو المكون ما شاء يا تكويني إن شاء تعجل أمر كان ذا حجل أو شاء تعجل له يبطى إلى الخين يا مي يلوم فلا تكسر ودغزلي إذا لست من فقدة دنيا بموزوني إن كان غيبي يزود فيه تاميم فذاك خيب نفيس ليس يسيني بسم الله الناتي سنتنا سريتوبا دك دك جنت مكي
bu ko woyee rajas ko bismillahi nenaati sant naa Sëriñ Tuuba dëggi dëggi cant Mbacké jàllale nu bu booba ki julli naa ci yonent bi ngir bëgg Sëriñ Tuuba ndax sa bëgg rek mama la sa Mbacké bu booba. baax na jërëjëf sëñ Fall may leen ma tuuti rek ndax ñi fi mokkal taalif yi dañoo bari te ku ci nekk yaa ngi bëgg a wax ñooñu mel ni dañuy soppi jataay bu leen ko kenn jàppee ixtilaaf bi la dimension yi bokkul na ñépp ku nekk na nga toléré sa morom te àndandoo yi bokkul te kenn ku amul àndandoo amul nit koo gis am na àndandoo boo xam ne doo ko gis ma ñëw àndandoo yi am na ay góor am na ay jigéen ci bu ñu dee jinne nit ku nekk am nga ay àndandoo ak li ñuy tudda rab nga xam ni iblis moo ko yilif waaye dégg ngeen li ma leen waxoon ci iblis ci seytaane